أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki talibe yi mbokki julit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara ak fu ngeen mëna nekk ci aduna ñu ngi leen di nuyu di nuyu bu baax mbollem kilifa yi diine yi rawati nañu nekk ci réewum Sénégal di ñaanal Serigne Muntaha mu yagg fi lool and ak wër di ñaanal Baye Cheikh Diembe Fall Khalife Général des Baye Fall mu yagg fi lool and ak wër ñu ngi déllu suwaat fi ci sunu daara di OM TV ci tereb mam cheikh ibrahima fall bi mu tudde jezbul mourid tay nak di sunu buntu ñaarel ci tere bi buntu bi ñu wessu muy buntu bu ñeuk bi jangale won na ci mom mam cheikh ibra mom moy kan xamle ci itam aw turam nu mu tuddu kon defena ne ko tuddu ibrahim sa wajur tuddu ahmadu asgor nga ab julit nga te ci l'islam nga nek sa wajuru jigen itam tuddu saynabu leral na ci itam mom mam cheikh ibra basmala moy lan ak basmala luko taxa jog leral na ci itam ak tiant muy alhamdulillahi rabbil alamin ñent xéti tiant yoyé lan la sunu buntu tay nak mu ngi jëm ci koor mam cheikh ibrahima fall moy jangale koor ana lan moy koor wa ne fasdun fi sawmi mam cheikh neena li buntu le ci koor wasawmu اعتقد بان نفعه مقيد بان تقصد بوجوده وجود ربنا مام سيخ نانا وصوم كور دال اعتقد نغا ام باس باس خامني بان نفعه نيرنيول كور مانتا ام لودول nga yekne yalla amna بان نفعه مقيد لونو تنك لا لونو موغنال موم كور داغا تي ورا ييغني يالا كو ام لا كور نانا موي تومب بو نيك بي موي جانغالي da nga yek ne sun borom amna be wujud rabbina ma sayyidihi bi arba'atin neena nak doora teunk ñent yi may bëgg juñju ban la al ayn wal qalb wal uzn wal aql mam cheikh ibra neena ñent yi da nga leen di teunk tey leen note leen doora wor da ngay teunk sa beut moy al ayn al qalb sa xol bi da nga koy teunk warta yek ludul yalla wal uzna say nop dang koy teunk ba du deg ludul yalla wal aql ak sam xelit dang koy teunk ci yek ne yalla amna kon ñent yoyu mam cheikh ibra neena mo jek ci liñu wara teunk ba nopi dooro sobu ci koor sa beut sa xol say nop ak sam xel fa dabit arba'atan ilayhim neena nga teunk itam li di ñew li annahumul hawasu mané ciir yi ciir yi sey ciir itam yi ci dess nga do leena teunk wa ba'dahu al hisn lil jawar lil jawarihi duna aklin wa shurbin néna ciir yi ci dess lu melni loxo lu melni ay tank ak ye ci dess yep jël leen nak mom pay ak lu ñu démé néna loolu yit yi nga xamne dang cey yégué banex yoy dang koy teunk duna ak len wa shurbin doora wax lek ak nan ñi ci bari nak ñom lañ japp ci koor moy dañu japp ne mom al imsaku anil muftirati min turwa al fajr ila ghurub ash shams lool nak mom lañ ci gëna xam moy lek ak nan ñi ci bari lool lañ japp baye lek ak nan ku lekul nano da nga wor waye mam cheikh ibra neena da ngay teunk yi mu la wax tax mu ne wasawmu i'taqid bi anna naf'ahu muqayyadun bi an taqsida bi wujud rabbina ma sayidihi bi arba'atin nga teunk ñent yoy mu la wax muy beut ak xel ak nop ak ak xol doora teunk sey cieur nak cieur yep nga teunk len ñu bayyi moy bayyi chaahan doora dak bayyi lek ak nan kon ku yamon ci bayyi lek ak nan mam cheikh ra neena lool rek du koor duna ak lin wa shurbin wa amma as-sawmu mam cheikh ra neena koor lillahi almuwaffiqi lis-sawabi neena yalla mi nga xamne mom moy fay aw yiw yalla moy fay ab yol yalla momi mom kor kon kenn momul kor ñi nga xamne nak dañ ci tumal aw nit bu len di woral nit bu len di woral serigne bi mam cheikh ibra neena kor yalla ko mom kenn mom kudul yalla kon kuy woré cheikh ibra mam cheikh ibra xamna ne yalla dong lañuy woral
an taqsid bihi wajha llahi yow mi wor nak mam cheikh lene mang lay digal nang ci djublu am yalla boy wor yow woran ngir yalla fihi isharatun nena ab djunji sax nek na ci bir lolé li anna llaha al ba'id wal qarib mam cheikh lene yalla ba'id la yalla ko sori la waye al qarib yalla aji djegela yalla ko sori la waye yalla ko djegela wa anta al matlub yow nak yaay ki nga xamne mom lañuy sakku ci mom mo xam won yon la cey jël ngir nga mëna yegg ci sa borom am yalla wa ma'lumun an al mudda la yafna illa bi safarin neena yalla su de da jégué ba mu sori waye dir bi dal distance bi nga xamne mo dox sa digënté ak sa borom neena koor mo la cey yobbu koor lool nak lamuy jàngalé moy waxam jëm waxon na yalla bu nekké ci xaw itam ñu de ko bakki naan ma nga ci kaw ar-rahman 'ala al-'arshi istawa yalla momé da daj kep aduna fo meuna nek ma nga fa mam cheikh mo taxone mu wax ni dox ba yag ci mbedd nga na xax teuf neena sax loola jekul ndax bu fa kenn walit yalla nga fa kon mom xam na ne yalla aji sori la wa yalla aji jegela al-qarib al-ba'id kon yalla bu fekke da nga woret bo dugul ci birum nek nan ndox solo kenn gisul yalla gis na la mam cheikh fo lay waxe ولكن جعل حجابا بيننا وبين بعض العباد انا يالا دا ديف كيراي غو خامني موتاخ ديغنتي ماك لن سي نيت ني دانيو غيس يالا ديريت ديغا واخينم ولكن جعل حجابا بينه وبين بعض العباد حتى لا تراه العيون مام شيخ رانا بتوب كسه مونتا غيس يالا موم نك واخول ني نيت دو غيس يالا ane beutou kesse du gis yalla lol nak menen mbir la illa mudawwiruhu neena yalla amna akay amna ñu mu yegal bopam amna ñuy fanan ci pays sunu borom ya amna ñu dugg ci bir leer yalla yi amna ñuy nani ci leer yalla yi amna ñuy fanan ci sen borom illa mudawwiruhu ko yegal ci lolo xamo manam hadra ba nga xamne fa la sunu borom nek pencim ma ko yegal fofé yalla yegal lako yego fa yow motam wax ni ولكن جعل حجابا بينه وبين بعض العباد يلا دفنا كيراي ديغم اك لن سي اي جامم حتى لا تراه العيون با موتاخ بتوب كيسه مانتا غيس يلا الا مدوره لدول خو خامني سونو بروم بوله نكو سي بير لوله فيه قولان انا غي ميروم غيس يلا سا نياري واخا نجي نياري واخ وخيل يرونه نانا امنا ньо خامني نانا ньоم دانن غيس يلا واينا في الجنه yana ñen ñi dañu wax na buñu ye gis yalla yi aljan rek lañ koy gisé wa hadha alqawl fihi jama'atu ahli sunna neena jama'atu ahli sunna ñom neena lool lañ japp muy yalla buñ ko day gis itam ëlëk gannaaw bu mu atté jam ñi ñi mu duggalen aljanna ñi mu duggalen sawara fofé falay sunu borom digalé wala mu mayé jam bi mëna gis boromam neena loolu jama'atu ahli sunna ñom lool lañ wax ولكن كل من الناس له دار واي نين خامني دوم ادمي كوتي نيك امنا كير في الاخره كيرك الاخره ودار اما جنه او نار بن داي نيك كيرك الجنه با مو نيك كيرك سفان با واي مام شيخ رنين كو يالا بين نياري كير لا سونو بروم ساكي كو يالا بين رك سونو بروم مو نيالنا اك نياري كير بن داي نيك كيرك الجنه ولا داي نيك كيرك سفار الك والمده التي بينهما ba'idun was-safar ilayha as-sawm mam cheikh ibrahim neena dir nak bi nga xamne manam distance bi dox sa digeunte ak sa borom ngir nga yegg ci keur ge mo xam day don keuruk al-janna wala mu don keuruk safan ba neena digeunte bobu wala la ci yobbu ab tukki la as-safar da ngay laxas jëm ci sa borom neena ta laxas gi ngay laxas jëm ci sa borom dara manu la ci yobbel dul nga wor kon buntu bobé mom la mam cheikh ibrahim fall indi ci koor di ci jangale nak ñi nga xamne ñom ño nek ci koor gi te fi ñuy wax ak yeen ñi ngi ci koor gi kep ko xamne yaangi wor mam cheikh ibrahim fi la bëgg nit kuy wor tege fi teunk ay ciirem teunk am xelam teunk am xolam teunk ay nopam neena lepp lo xamne dañ ko wara teunk nak ci ciir ya ca dess ye wara yek banex nga door ko teunk doora bayyi lek ak nan su fekke nak jaaro ci yoon wi man nga baña am ngeerumul sa borom li moy buntu bi nga xamne mom lañ indi won tay ci djesbul mourid di tereb mam cheikh ibrahim fall ñu ngi ñaanal kilifa diina yeb
di ñaanal suñu buntu ci yoon wi serigne cheikh fall borom digal suñu borom yagal ko fi lol tam and ak wër wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jere ngeen jëf kep ku bëgg xam buntu bi ci top da ngi topar ci daari OMTV ñu mëna dilu ci buntu bi ci top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu